bay di waxoon léegi moom la sarawaat ne la li ma bëgg wax mooy bokk na ci rafeti teggiin ku la féete ak mag rek bu xasee toog nga bàyyi ko mu toog bañ a bokk ak moom di toog lu may ngànta ko waral mel ne ngeen bokk di jàng mbaa ngeen bokk dëkk mbaa ngeen bokk di lekk mbaa daal am na ngànt loo xam ne tax na mën leen a ñàkk bokk toog bu dul loolu rek fu mu toog bàyyi ko toog feneen mbaa nga toog fi suuf su ngànt amee bu mën laa ñàkk bokk ak moom toogit da nga ànd ak yaru ànd ak dal xeeb sa bopp ba ku la gis xam ne yow mii toog yi nga toog ak moom ngànt ko waral waaye neexu la da nga moytu nag toog fa kanamam mbaa sës ci moom rek ñooxu ko wala ngay tàllal say tànk di jëmale ci moom wala nga di ko xool jàkk rek bañ a xef yooyu yépp ñàkk teggin la lim ci teg moom da ko teel a saraa te bayit ya ñëwagut mu ne del moytu dox di geestu te dara taxulay geestu ndax dox di geestu te amut lu la tax di geestu ak ñàkk xam rek lay tegtale lay teggin mooy booy xool moo xam ne ngay geestu moo xam geestu woo booy xool rek na am lu tax ngay xool jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la wala tëkkun bul nekk mu kastiral tifaatin di aji baril geestu ilal jihaati jëm ci wàll ya min xayri xaajatin ci lu dul aajo fa innahu naka loolu yabiinu dana bir alaamatal jahli mbir mu muy màndargam réer wa fi kitaabillahi te nekk na ci téereb yàlla bi qul lil mu'minin fa kun nekkal mumtasilan di aji topp li amri dil wara ñeel ndigalal borom mbindeef yi idi ngir jaa adikk na fil xadis ci xadis ba inna rajula wa qaala waxoon na xidman ca bu yàgg shaahirun ab waykat wa innaka falaa takkun bul nekk mu jiilan di aji wëndeel tarfak sab gis dëhëran ci jenn jamono lee mu ne fil xadisi inna rajula am hadis bu tàmbalee inna rajula mu junj ko da nga ko gis ci saraa bi lee mu ne itam shaahirun wa innaka jooju moom it da nga ko gis ci saraa bi mu indi ñaari way ya nga xam ne moom la ko wax tàmbalee ko ci wa innaka